labbayk allahumma labbayk. foo leen ko déggee ngeen xam ni seen agence de voyage bu mag bile di Lodi voyage mi leen di accompagner at mu jot ngeen dem ajji ji Makkatal Mukarram ñoo fas yéene ànd ak yéen ci aj 2025. ani waa États-Unis rawatina waa New York ak li ko wër ak Lodi voyage lépp la ñu leen di organiser benn coono sunu ay ujaaj duñu ko am encadrement religieux bu am qualité ay góor ak ki jigéen yu leen di taxaw di leen di guider ba ngeen mën a amal ca na ko diine santaane 5e pilier islam dañu leen di accompagner ci seen séjour yépp ca Makkatal Mukarram ñu àndandoog sunu équipe médicale bu expérimentée bu leen di suivre 24 heures sur 24 prise en charge complète di hébergement restauration ca Médine ba ca Makka Lodi voyage kese ñoom ñoo ci wóor sunuy ujaaj dañu dëkk ci ay hôtel yoo xamante ne nii ay hôtel yu jege jumaawu Makka ak Médine la ñu doon lépp ngir yombalal leen seen aj ci ay conditions yu mucc ayib Lodi voyage ñun ñooy toppatoo sunu ay pèlerin ba jox leen ay valises yoo xamante ne nii ci la ñu def seeni bagage kon mbokki Sénégal foo leen mën di nekk ci gox yu fasantikoo yi nekk États-Unis ak New York ku ne xam na ne ñu ngi waajal hajj 2025 Lodi voyage indi leen ay tarif yoo xamante ne nii doo leen ko fekk fenn daw si leen gaaw ngir bépp leeral mën ngeen woo El Hadj Ndaw bu rajo Sunu Afrique ci +1 646 505 74 87 wala ngeen woo Adja Càllal Sabara +1 929 323 51 21. Lodi voyage bu leen fàtte mukkit ne ñu ngi Sénégal ngir yéen ñu féetee Sénégal bëgg a dem aj Makka 2025 fekk leen ñu gaaw Dakar Cyprès 1 Est Foire wala ngeen jokkoo ak El Hadj Abdou Karim Diouf ci 77 132 69 94 Lodi voyage moo leen di yóbbu Makkatal Mukarram àndandoo ak yéen Médine delluwaat Makkatal Mukarram ngeen amal seen aj ci condition yi ko diine santaane te doo leen ci am benn jafe-jafe. La sharika lak.